ñàkk jëriñu doon loo xam ne nag waa Mbour gëm nañ ko bu baax a baax kenn xaaratul kenn ci dara ndax jamono gu métti muy ci góor ñi ak ci jigéen ñi ku ne yaa ngi daw ci ginnaaw li nga xam ne mën nga koo am yóbbu ca kër ga mu bokk ci soxna si nga xam ne nag crème glace lay jaay di jóge ci biir dëkk ba wutali plage ngir jaay fa. def naa école jàng naa ba 2018 après si laa bàyyi amoon naa yeneen liggéey comme genre liggéeyu kër femme de ménage mais après bi ñu duggee ci 2024 bi ni ma pause xam nga fii dafa difficile pour nga liggéey mbindaan jànk normal c'était difficile pour moi nag yàgg naa jàng vélo mais ñemewu ma woon oto yi ci kaw tali bi mais mécanicien vélo bi doon na ma jàppale di ma yóbbu avant di ma yóbbu ci école ma fay jaay ji bu ma wàccee ma woo ko mu jël si ma boobu yëpp ñemewu ma vélo bi nag bi école tëjee si laa commencé xool beneen place may dem terminus ma jógee foofu noonu ma ñëw vacances fii fekk si fi élèves yi puisque fii la ñuy ñëw. parce que à chaque fois pour nga jaay foo nga xëy ay 10 heures 20 heures ngay mën a wàcc am na ñoo xam ne yu dem ba minuit sax bu dee góor ñi mais xam nga man suma situation kër moo tax il fallait may teel a wàcc. waa exemple bi ma la mën a jox mooy tey jii boo jaayee bu ñu la joxee 100 pièces bu génneewee 30 000 yow yaay moom 5 000 bi. parce que da ngay am pointage chaque 15 jours nga koy fayeeku journée tamit da ngay am commission maanaam saa yu ma wàccee même bu ma jaayee 100 francs dinaa si am 25 ok di nga am 2 pointage ak commission c'est bon quoi bu jaree nii di nga si génn normal. ndaw ñi itam desuñu ca gannaaw ndax ku nekk ci ñoom itam bëgg na am métier waaye itam daan sa doole am loo yóbbu sa kër ga ngir jàppale ndey ak baay am itam loo suturloo xale bu góor bi nga xam ni nag day raxas oto mu ngi koy dëggal. waaw man dama doon jàng naa ba CM1 laa bàyyee bi ma bàyyee CM1 2018 2019 2020 2021 laa commencé raxas gisuñu ci suñ bopp bu baax ma wax dëgg yàlla fekkee dëgg rek la ñuy wax waaw parce que gars yi li ñuy fay baaxul quoi ay oto 1000 francs ay bu dee mboto 500 te normalement war nañ ñu mën a fay 1500 wala 2000. waaw des fois mun nga ñëw raxasal nit otoom dara manqué si fekk manqué na sax avant bi muy ñëw fii mu ñëw jiiñ la ko yooyu yëpp dañ ko siy dund tamit dëgg yàlla. waaw ñooñu moom daanaka ñoo gën a yàq suñ liggéey sax booy xool ñoo gën a kii suñ liggéey daal ñoo gën a yàq suñ liggéey lu bëri daal booy xool waaye loolu faaw nga am dimbal ñu am ñu la jàppale. may la branlo pour nga mën a dem. waa am na chef waa par ay groupe la quoi par ay groupe la am na chef kay lu mat fii mat na li fi nekk si ay groupe mat na 4 wala 5 su neexee dëgg-dëgg mun nga wàccaale 3500 ou 2000 des fois mun nga xëy sa wàccaale 500 mun na nekk. waaw ñu liggéey rek parce que dëkk bi moom liggéey rek moo fi nekk liggéey jéem a góor bañ a nekk si lu ñàkk fayda wala. lu kii daal mooy loolu parce que leneen loo fi def tamit dañ lay yeb quoi ñu liggéey rek gëm seen bopp. jamono métti bu baax a baax ba tax nag kenn xaaratul kenn kon nag góor baax na jigéen baax na nañu liggéey ngir mën a suqaliku waaye itam suqali suñu réew.